amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi si Fur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm mbir ma nag daan nay leer naññi ci bopp Sénégal yi ginnaaw Ousmane Sonko nag ñi ko doon xaar rek mu addu ci 200 millions yi nga xam ne nag war na koo jox ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ki tey jii nag mu amal li nga xam ne moo di ab déclaration yëkkati ay kaddu di wax ne rek ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang nag du ko jox ñaar fukki dërëm maanaam daal du ko jox dara loolu sax jamono ji Sénégal yi bëri ñu ngi ko cay toppandoo di ñaawal ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang nga xam ne sax jotoon na tëral ay procès ca 200 millions yi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko koo jox muy wax ne sax su ko joxee rek du ca lekk dërëm da koy jël rek séddale ko ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci daara yi maanaam ñi nga xam ne rek ñoo di sëriñ daara yi ak ñi nga xam ne rek ñoo aju ci daara yi la koy séddale taxoon rek ñi nga xam ne ñoo di yenn ci seen daara yi sax meroon lool ca kàddu ya nga xam ne Mame Mbaye Niang da ko yëkkati woon di wax ne rek da koy séddale ñi nga xam ne rek ñoo di waa daara ba sax ñoom seen daara yi nag jotoon mer lool ca kàddu ya nga xam ne Mame Mbaye Niang da ko yëkkati nag ñu koy wax ne sax ñun soxlawuñ sax xaalis bi nga xam ne rek mbalit la ñun soxlawuñu ko waaye nag jamono ji daa mel ne ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang nag ma ngay bëgg a yàqule parce que nag jamono ji Ousmane Sonko nag nee na du ko jox xaalis boobee nag du ko jox dërëm du ko jox benn dërëm la nga xam ne rek moo di 200 millions yi nga xam ne war na ko jox nag du ko jox benn yoon mu nekk loo xam ne nag ñu bëri ci Sénégal yi nag ñu nga doon xaar Ousmane Sonko nag daat cay addu ba xam nag lan la cay wax waaye Ousmane Sonko nag la wax rek moo dina du ko jox dërëm moom Mame Mbaye Niang te jamono ji nag ñu ëpp ci Sénégal yi di ko wax Mbaye Prodac